asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay ñi ñëw kon fii nag kon ci école bii di Mbao Gare 2 nekk fii kon ci Kër Mbaye Fall ngeen gis nag école bi nag kon directeur école bi kon muy Mbolo Diop waaw ñi ngeen gis ni ay parents d'élèves lan waaye ñoom xaaruñu gouvernement wala maire yi wala kenn ku am ndomba tànk bu jëm ci wàllu gouvernement bi ñoom dañoo jóg boole seen doole boole seen ñàq ñëw fii ci dimanche bi tàmbali liggéey bi fii ci école Mbao Gare 2 ngir mën koo bay jëm a génn ndox mi ngir bu école ubbee rek Mbao Gare 2 ngir mën koo bay jëm a génn ndox mi ngir bu école ubbee rek seen ay doom maanaam njaboot gi mën a tàmbale njàng comme ni ko ñëpp di defee ànd ci ak xel mu dal ndax xel bu dalul njàng bi du baax. kon nag xale buy jàng dafa war a jàng kon ci école boo xam te ne nii dafa ànd ak kon ak set ak sécurité ba nga xam te ne nii buñ duggee ci biir mën leen a jàngal ci anam ñoom it mucc ayib ñoom it seen xel mën a dal ndax kuy jàngal ay xale yow it sa xel faaw mu dal ba tax na fii ci école kon Mbao Gare 2 nekk fii ci Kër Mbaye Fall kon nag foofu nag ngeen gis ndox mi fi nekk nii gis ngeen ndox mi fu ne dugg na fa waaw ndox mi dugg na tali nii xam ngeen ne waxuma la feebar bu mën a indi rek waaye lu ne mën naa nekk ci biir gis ngeen ñax yi fi ne xamoo bara nga ci biir xamoo jaana nga ci biir xamoo lan moo war a nekk ci biir kon bàyyi ko noonu xale yi di ci jàngee suñu doom yi loolu danger bu mag a mag a mag la kon nag gouvernement bi war nañ bàyyi xel bu baax a baax ñu nekk ci gox yi taxawal leen fa mu mel ni kon monsieur le maire ak i ndawam wala délégué de quartier yi nga xam te ni ñoo wër gox yi war nañ bàyyi xel bu baax a baax mbaa sax kilifa gi leen fi teg muy kon dalee ko ci monsieur le président ba ci préfet ba ci sous préfet ba ci maire kon war nañ bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax ndaw ñi nekk ci gox yi tey jàng te war a yor réew mi ëllëg ndax ndaw boo ko defarul ci bu muy ndaw mu ànd ak wér ak wérle ànd ak xel mu dal yaakaar naa kooku ngir mu yor réew mu jëm kanam dina jafe trop ba tax na nag ngeen gis kon parents d'élèves yi nag daal di jóg kon ñoom ne dañuy jóg ñoom dimanche bu jot ak balaa école di ubbi ñu préparé jël seen ay peel ak seen ay roto ñàkkul nag am na ñu baax ñu si jàpp indi ay lu mel ni comme roto yeeg ak peel yi ñu mën koo fexe génne ñaax yi dajale ko génne ko fii bu ñu amee tamit ñu leen dimbale ci wàllu ay camion suuf ak i xeer mën ko jël dugal ko fii sëkk ko kon nag bëgg na daal ñu jàppale leen baax a baax ci liggéey bi ñoom itamit nag ndimbal na ci fekk loxoy borom moo waral nag ñoom ñu daal di teel a jóg ñëw ngir mën a tàmbali liggéey bi ko defee gouvernement bi ak wala képp nga xam te ne nii am na doole suñu borom dénk na ko alal dénk ko kàttan mën leen a jàppale mu ñëw jàppale leen ci école bi di Mbao Gare 2 nekk fii ci Kër Mbaye Fall. ñu ànd sur le terrain pour dem xool li ñu bëgg a def waaye niveau de Kër Mbaye Fall fii aussi rue du Tol Dias ñu bëggoon aussi xalaat fii benn tali ba nga xamante ni fi nga xamante ni tali Promoville bi fa la jàddee boo passé pharmacie bi ñu jël ko jaar kër tubaab wëri ji ba ñëwaat crochet waat tali bi ñu taxaw muy tali Kamb Tol Dias bi su ko defee bu ànd ak un assainissement dina gën a soulager population bi et que dina mën a dem ci autoroute à péage bi conduite bi wala mu dem ci conduite bi ñu defoon fi en pavage ci waxtu Imam Faye donc yooyu yëpp nekk ay mébét yu ñu taxaw ñu wax na nag nekkagul lu ñu ficelé taxaw ndax balaa ñu koy ficelé faw waa ARD jox ñu seen avis favorable donc moo tax ñoom ñu ñëwoon di xooloo ñu mbir yi waaye askan bi xam ne suñu xel ñu ngi ci ñoom te li ñuy dund xam nañ ko te saa